maamam Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu gàmmu Ndar bu ñu ko tuddee tudd Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ndax ñu bëri dañu marqué seen empreinte ci gàmmu Ndar waaye nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bokk na ci ñi ci gën a ràññiku ci ñi nga xam ne gannaaw Serigne Babacar Sy ñoom ñoo yokk gàmmu Ndar ñoo ko taaral ñoo ko changé sur le plan organisationnel ñoo ko changé ci dimension yóbbu ko ci dimension boo xam ne kawe na loolu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mën nañ ko lim ci njëkk ki nga xam ne moom moo yóbbu gàmmu Ndar ci dimension bi nga xam ne nekk na fi tey fa tabaarakalaaw waaye ba mu ca jógee it ci dundam ci at yu yàgg ci la jox lenge yi ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moom itam mu wutu ko ci gàmmu Ndar rénové waat ko gar ci bakkanam daan woote daayira yi di woo fédération yi ngir di réunion ak ñoom guddeeg bëccëg ngir xool nan lañ mën a yëwénalee gàmmu Ndar ba gën koo yóbbu ci dimension bi nga xam ne tey moom la ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bàyyee woon bokk na ci orientation yi mu mujjee joxe ci kaw suuf mooy nan lañ mën a fexee ba gàmmu Ndar gën a yëkkatiku gën a méngoo ak dayooy borom muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin boobule nga xam ne moom moo ci wutu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan teewee gàmmu Ndar daan ko présider ci turu xalif général de Tidiane ci ku fi mos a nekk xalifa nag waaye daan ci feggoo ak rakkam ju baax ji di najaayam muy Serigne Babacar Sy Mouhamadou Nil Mansour boobu moom itam nekkagul xalifa Serigne Abdoul Aziz Al Amin nekkagul xalifa waaye ñoom ñaar ñoo daan ànd di présider di teewee gàmm gi nga xam ne moom mooy gàmmu Ndar loolu yàgg na lool bay tey ba yàlla dogal moom xalifa bi toog ci xilaafa gi yàlla may ko nag njaboot yu ko taxawal ku ci mel ni Serigne Moustapha Sy Al Amin ak ku ci mel na Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadoul Mansour ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo koy taxawal kon nag convoi baa ngi noonu convoi bi départ na ñi ngi dëgmal Ndar jógee nañu Dakar dëgmal Ndar convoi bi départ na gis ngeen ko police ngi noonu ànd ak gendarmerie taxaw nañu taxawaay bu rafet motaar yi génn nañu ngir gunge ñu bañ a am benn jafe-jafe ci li nga xam ne que moom mooy circulation bi fa tabaarakallaahu dëgmal li nga xam ne que moom mooy Ndar su ko defee rek mbokk taalibe yi ngeen partagé ba ñëpp xam ne tey mooy bés bi nga xam ne Cheikhul Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko moom gannaaw ziar général gàmmu Ndar moom mooy li nga xam ne que moom mooy bésu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu gannaaw ziar général amaan na beneen bés boo xam ne yaakaar naa ne mooy bés bi gën a rëy ci Ndar muy gàmmu Ndar fa tabaarakallaahu di bésub Cheikhul Khalifa radiyallahu taala anhu su ko defee nag moo ngi noonu ñi ngeen gis ñëpp ci convoi bi la ñu bokk mbooleem entité yi nga xam ne kër gi am na leen mbooleem organisation yi nga xam ne dañu aju ci xadara bi ñoom ñëpp booloo nañu nekk benn ngir ñëw fekkee si bés bi nga xam ne mooy bésu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu muy gàmmu Ndar édition 2025 mbooleem média yi nga xam ne xadara bi am nañu leen ñoom ñëpp ñëw nañu ngir ànd ak fédération bi ngir amal gàmmu Ndar ci teewaayu Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadou Nil Mansour ak Serigne Moustapha Sy Al Amin ak mbooleem njabootu Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu su ko defee convoi bi départ na bus yaa ngi ñëw oto yu ndaw yaa ngi ñëw oto yëpp def nañu benn ruxle rek ngir jëm dëgmal Ndar su ko defee wuy ju woote nitu yàlla boobu nga xam ne moom mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu yàlla ñu yàlla defal sutura defal nu yoonu jàmm ba lépp mën a sotti ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay taxawaay yu am solo kon wax dëgg yàlla tey bu convoi bi jógee fii la nga xamante ni moom mooy ci Médina war a àgg avenue Malick Sy nga xamante ni moom Seydi El Hadji Malick lañ ko tuddee fa la sapeur pompier nekk boo jaaxlee 18 ngay bës kon ci kattanu yàlla ñu ngi ci quartier bi nga xamante ni moom Seydi El Hadji Malick moom moo ko tudd fii ñu nekk nii nag actuellement moom mooy Tilène ndax it Médina Tilène la tuddoon ci wàllu histoire moom Seydi El Hadji Malick bi mu accès ci rue 11 fii nga xamante ni moo nekkoon stade Iba Mar Diop foofu la jëlee foofu la taxaw fi ñu def jàkk bu ndaw bi ndax it waa kër Amadou Lamine Dieng pour delloo njukkal moom Seydi El Hadji Malick moo tax bi moom Seydi El Hadji Malick tuddee Médina mu ngi ko tuddee fii ci rue 11 angle Blaise Diagne moo tax boo fi ñëwee di nga fi fekk jàkka ji moo tax fii ci marché Tilène yéen a ngi koy gis noonu ci direct bi bus yeeg oto yeeg yëpp bis yaa nga ca ginnaaw ahibaay xalifa yi koskaas daayiratul kiram nga xamante ni moom mooy ndeyu daayira yi mu jiitu wax dëgg yàlla nekk première daayira bu maam Seydi Aboubacar taxawal fa la bus yo déparé ñu ngi toll diggante rue 15 Serigne Babacar boo duggee këram a nga fa
soxnaam sa fa la nekkoon fa tabarakallahu boo duggee di nga gis waa kër Serigne Mansour Sy Djamili fa tabarakallahu ñoom soxna Umu Kalsoum Habiba TV jërëjëf macha allah ñu ngi gërëm suñu mbokk Habiba TV mi nga xam ne moom lañ àndal ci convoi bi moom xam ngeen ne mooy sunu doyen ci liggéey bi fa tabarakallahu ñu koy gërëm di ko sant ak Tivaouane 24 TV sunu mbokk Modou Amar jiite ko bu ko defee rek convoi bi départ na ñi ngi tolloog fi nga xam ne moom mooy Médina ndax Médina nag dafa am histoire ci tariqa bi ndax sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee Médina ay magu lébu la fekkoon magu lébu yooyu noonu may ko soxna magu lébu yooyu noonu jàmmal ko magu lébu yooyu noonu may ko suuf ba fii mu amal saawiyam bi moom Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu magu lébu yi ñoo ko mayoon kon diggante Tivaouane ak lébu gi dafa nekk diggante bu yàgg ba ci ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu amoon na fi ay soxna yoo xam ne ay doomu lébu lañu bokk ci dignitaire lébu yi tabaarakallaahu ñu jox ko ki nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Sy waaye maam Mouhamadul Habib caatu Seydi Hadji Malick it amoon na histoire ak lébu yi ndax moom itam soxnaam fii la jógee woon ci Cap-Vert waaye ki nga xam ne moom mooy Serigne Mansour Sy borom daara ji waaye juróom bu jigéen moom itam fii la bàyyi ko ci Cap-Vert ngir ñëw Tivaouane kon lébu gi ak Dakar ak Serigne Babacar Sy dafa yàgg moo tax lépp loo xam ne Tivaouane woote na ko rek Dakar du ci des ginnaaw mun nañ ne Dakar mooy jiitu fa tabaarakallaahu su ko defee yàlla ñu yàlla dimbali tijaan yëpp jóg nañu ndax sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ci xol yi la nekk te balaa ngaa xam ne sëñ Babacar ci xol yi la nekk rek sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu woote bu wootee rek wooteem du géey bu wootee wooteem du yaraax fa tabaarakallaahu da ngay yëg ne képp ku mu am jóg nga képp ku ko sopp jóg nga bëri na ñoo xam ne sax dinañu wuyu si woote bi te fekk bokk nu ci xadara Cheikh Seydil Hadji Malick waaye boo leen laajee rek dañu lay wax ne ñoom dañu sopp ki nga xam ne que moom mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu su ko defee góor googu noonu muy Serigne Babacar moom moo sàkkuloon yonent bi bés gis ngeen ko convoi baa ngi noonu xam naa ne da ngay xool ba sa bët yem waaye doo xam fan la convoi bi commencé ak fan la convoi bi yem ak taaru gi mu taaru ak fes bi nga xam ne imaasu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu fes na ko ci li nga xam ne que moom mooy convoi bi kon nag convoi baa ngi nii incha allahu taala ñi ngi génn Dakar nii bu ñu jógee Dakar dañuy dem li nga xam ne que moom mooy bu ñu yeggee Tivaouane nag ki nga xam ne que moo nuy recevoir dalal nu maanaam nangu convoi bi génn taxaw ci buntu këram kooku mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin moom ci boppam mooy taxaw ci buntu kër maamam Serigne Babacar Sy tallal nag convoi bi loxo ñaanal leen nag ñu continuer jaar ci grande mosquée Seydi Hadji Malick bi nga xam ne xalifa bi moo ko rénové muy grande mosquée de Tivaouane fa la ñuy dëgmal nag génn Tivaouane dëgmal fan yoonu Ndar fa tabaarakallaahu wa inna nii qad kuntu min ahli ndari wa maskani bi haala daari andari dëgmal nag fi nga xam ne que moom mooy Pire dëkk wal Hadji Ahmad Cissé bu ñu fa jógee nag dëgmal fi nga xam ne que moom mooy Kébémer génn fa dugg Lougaloo fa tabaarakallaahu noonu lañ koy jàppee rek ba yegg Gandoor ba yegg Gandiol ba yegg Ndar fa tabaarakallaahu boo duggee Ndar nag waa Ndar yëpp dañuy génn ngir teeru la ndax seen cofeel ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu gis nga ne convoi bi fépp fu mu jaar rek da ngay yëg ne nit ñi génn nañu ngir gasandu convoi bi ngir bége ko ngir ànd ci convoi bi ngir wane seen cofeel ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu su ko defee kon convoi baa ngi noonu fu mu jaar rek ñëppay génn ngir mun a tertu convoi bi ngir mun a magnifier wane seen contentement ci li nga xam ne que moom mooy convoi bu Gamou Ndar édition 2025 ngeen ànd ci ak Wilane TV la voix des Sas ak Tivaouane 24 TV ak Habiba TV ak Asfiyahi TV ak Malikia TV ak mboolem seen yi nga xam ne ñoom ñooy seenu xadara Malikia su ko defee rek convoi bi moom du yàgg dara ñu yegg Tivaouane ndax dara du ko téye incha allahu taala li ñu am ci ay motard takku na lool ñoom ñëpp lan mooy seen itte mooy taxaw ngir que convoi bi bañ a am benn jafe-jafe ci wàllu circulation bi ak wàllu embouteillage bi loolu mooy liggéey bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal at bu jot wax dëgg yàlla ñu taxawee ko ci ziar général ànd ko ak fédération bi waaye taxawee ko ci gàmmu Ndar ànd ko ak fédération bi waaye taxawee ko ci gàmmu Tivaouane ànd ko ak li nga xam ne que moom mooy fédération bi kon nag mbokk yi mi ngi noonu convoi bi jug na convoi bi tàlliku na convoi bi dëkkmal na dëkk bu tedd ba nga xam ne moom mooy dëkku Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu fa tabaarakallaahu boo koy xool rafet gi mu rafet xoolal rek ni muy
mais xoolal convoi bi nit ñëpp a ngi génn di ko xool ñëpp a ngi génn di ko rafetlu ngir taaru bi nga xam ne convoi bi taaru na ko jekk bi nga xam ne convoi bi jekk na ko moo ne na Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu réew mii di Sénégal loxoom ci biir waxuma nag baayam Cheikh Seydil Hadji Malick waaye Serigne Babacar Sy bu xewlee rek Sénégal yëpp yëngu ñu xam ne Serigne Babacar Sy nag ci Sénégal beneen affaire la fa tabaarakallaahu ci cëru yàlla moo toll noonu cëru yàlla moo doy noonu tax nitu yàlla yi dañu wuute ay cër moom nag dafa bokk ci nitu yàlla yi nga xam ne seen wilaya yóbbaaluwuñu ko barzaq waaye dañ ko bàyyi fii fa tabaarakallaahu dama ko mos a laaj nag benn kilifa gu baax muy Seydi Ahmed Diakhaté yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér ma ne ko waaw Serigne Babacar Sy lan moo waral coow lii mu am ko nit ñi topp ko te xale yi xamuñu ko mu ne ma waaw nitu yàlla la boo xam ne dañu koo may wilayaam te consommé wul wilayaam mu ne ma bëri na nitu yàlla boo xam ne day liggéey ci wàllu yàlla ba yàlla may ko wilaya waaye mu jëfandikoo wilayaam di ca def lu nekk ndax mooy cër bi nga xam ne yàlla da koy jox nitu yàlla mu ne waaye ne sëñ Babacar yàlla da koo jox wilaya mu jëlaat wilayaam gi delloowaat ko ci yàlla mosu koo jëfandikoo mosu cee sukkandiku mosu cee def dara lu dul boromam rek fa tabaarakallaahu jël bakkanam lépp jox ko boromam loolu moo waral mu ne ma bi mu fi jógee tabaarakallaahu mu mel na wilayaam tey la gën a am tey la turam gën a siiw loolu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu yàlla defal na ko ko kon da ngay yëg ne rek bu xewlee nga xam ne moom góor googu noonu di sëñ Babacar Sy ku am cër ci réew mi la. bu xewlee rek nga xam ne ku am cër ci réew mi la bu ko defee ñu ngi dellu di ziarawaat Tivaouane 24 TV ñu ziara Habiba TV ak Wilane TV ñoom ñooy seen yi nga xam ne wax dëgg yàlla ku tudd xadara bi tudd la fa tabaarakallaahu ci taxawaay yi nga xam ne dañ koy amal ci xadara bi lépp luy information ci xadara bi rek dañ koy xaar ci chaîne yooyu noonu incha allahu taala convoi bi nag foo ko takk weesu na ko waxuma la sax bus yi waaye oto yu ndaw yi rek fa tabaarakallaahu takku nañu lool ñu ngi taxaw ngir defaraat départ bi tuuti nag orienté waat oto yi nag xool oto yi war a jiitu ak oto yi war a topp ci ginnaaw ndax xam ngeen ne mbir bi bëri na bëri goo xam ne bu ñu ko organisé wul rek mu jur ay jafe-jafeñ su ko defee rek dañuy xool kilifa yi ndax sëñ Abdou Aziz Al Amin moom moo ko daan organisé xool oto yi nga xam ne ñoom ñooy jiitu ak oto yi nga xam ne ñoom ñoo ciy topp rawatina li nga xam ne que ñoom ñooy kilifa yi Baye Mansour Diagne mi ngi noonu ci otom Baye Mansour Diagne nag moom mooy ki nga xam ne mooy président daayiratul kiram moom Baye Mansour Diagne ñu ngi koy ziar bu baax président daayiratul kiram di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér mag ñooñu nga xam ne Serigne Babacar Sy ñoom la tegoon liggéey bi ci seen loxo ñu di ko doxal di ko saytu ba mu yegg fii tey fa tabaarakallaahu waaye oto bi ci topp nag ki ci nekk mooy sunu waajur sunu baay alxaaji Idrissa Seck bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin di magum yàlla di mag mu yàlla baaxal di mag moo xam ne Serigne Abdoul Aziz Al Amin amoon na ci moom yaakaar lool ba dénkoon ko lu bëri ci li nga xam ne que moom mooy Dakar muy sunu baay Idrissa Seck moom moo nekk ci Prado boobu noonu ngeen di seen kon nag ñi ngi defaraat li nga xam ne que moom mooy convoi bi ànd ci ak police ak gendarmerie ngir que ñu mën a jubbanti convoi bi mun a defaraat convoi bi ngir que benn jafe-jafe rek bu ñu mun a am di ziara bu baax Sidi Sané bi nga xam ne moom moo jiite Bonnet Carré di entreprise boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu t-shirt lépp lu jëm ci wàllu logo lépp lu jëm ci wàllu affiche bëri na affiche booy gis ci ziara général ñoom ñoo koy defar muy la Bonnet Carré di entreprise bu mag boobu noonu nga xam ne léppam daf ko jox kër Cheikh Seydil Hadji Malick bëri na affiche booy gis ci ziara général wala gàmmu Ndar wala li nga xam ne que mooy gàmmu Tivaouane ñoom la Bonnet Carré ñoo koy defar kon ñoom tam ñoo ànd ak ñun ci gàmmu Ndar gi bëri na affiche yi ngay gis yëpp tey ci gàmmu Ndar ñoom ñoo ko créé gratuitement ngir rek gunge xadara bi ci liggéey boobu noonu kon waa Bonnet Carré yàlla defal leen gudd fan yàlla defal leen wér bu ko defee xol yi sedd na guy yàlla bu yàlla tas yaakaar cofeel yi nga xam ne tey kenn ku ne fàtte nga sa bopp fàtte nga sa soxla fàtte nga lépp loo am waaw Pape Dieng mi ngi noonu sunu mbokk Pape Dieng fa tabaarakallaahu nga xam ne boo ko gisee rek sa xel dem ci xadara bi kon tey li ma gis fii ci gàmmu Ndar da ngay yëg ne at bu jot gàmmu Ndar day gën a yokku nombre de bus yi xamoo ni mu toll fa tabaarakallaahu voiture yu ndaw yi xamoo ni mu toll loolu yëpp nag dafa am lu ko waral mooy ki nga xam ne moom moo woote moo toll noonu muy nit yàlla boo xam ne cëram kenn mënu la wax nu mu toll moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo waxoon ne bu ma rusul woon sama baay Seydi Hadji Malick ku ma woo ci photo ma woyu la kooku noonu mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom moo waxoon baayam ne ko place bii may toogee lii tax ma nangu fi toog man sëñ Babacar Sy mooy bu ma kenn xam waaw bu fekkee su ma fi toogee nit ñi xam ma rek kon nag du ma nekk li nga xam ne que moom mooy xalifa Cheikh Seydi Hadji Malick négocié ko ak Cheikh Omarul Foutiou négocié ko ak Cheikh Al Hadji Malick
ak Sidi Ahmed Tidiane ba ñu nangul ko loolu Serigne Babacar doog a jël xilaafa gi fa tabaarakallaahu waaye loolu mu nëbb lépp loolu mu tegoon ay chartam pour ñu bañ koo xam yëpp teewul tey muur na ñëpp ci wilaayam sut na ñëpp ci mayam nga xam ne kon nitu yàlla boo joxee sa bopp yàlla ba mu jeex yàlla delloo la boppam ba mu jeex te loolu la yàlla defal Serigne Babacar Sy moo tax bés yi nga xam ne yëpp ay bésam la benn du ci wéet lenn du ci nekk rek njabootam dañ ci taxaw kon bu ko defee rek ambiance baa ngi noonu Mamadou Mbuub Malikia TV bu ko defee rek Dakar Dem Dikk def nañu liggéey bu am solo ñoom itam ànd ak li nga xam ne que moom mooy fédération bi gunge leen su ko defee rek mu ngi yoon bi amul benn jafe-jafe ndax police taxaw na ak gendarmerie def benn collaboration bu am solo ngir gunge fédération bi ci li nga xam ne que moom mooy yoon bi nga xam ne yoon bu jafeñ la waaye alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi koy taxawu ci taxawu bi mu gën a rafetee ba nga xam ne danañ orienté oto yi ba bëri gi ñuy bëri yëpp bu ñu xasee départ du ñu mën a am benn jafe-jafe ba ñuy yegg Dakar incha allahu taala jafe-jafe du ci am gis ngeen convoi bi noonu dafa gudd lool président Abdourahmane Paye Abdou Jaraaf mu ngi noonu moom mi nga xam ne mag ñi moom la ñu wóolu jox ko li nga xam ne que moom mooy fédération bi muy borom yar di borom teggin di borom xol bu yaatu di ko am pas-pas kilifa yi wóolu ko moom mooy ki nga xam ne que moom moo jiite fédération des daayira Tidiane de Dakar et banlieue yàlla na yàlla sàmm ko yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér moom ak ñi mu ko bokkal ñëpp ñoom Amar Ngala fa tabarakallah mag ñëpp daal yàlla na yàlla sàmm leen ñu yàgg jiite fédération bi su ko defee rek ñu ngi fii ci zone de captage ci kaw autoroute bi ngir mun a amal li nga xam ne que moom mooy jekk-jekkal ci convoi bi ba nga xam ne benn jafe-jafe du mun a am nag joogo jugaat ngir dëgmal fi nga xam ne que moom mooy Tiwaawan su ko defee police yi ngi noonu di wax ak Abdourahmane Paye ngir xool rek nuñ koy mun a deferee ba convoi bi gën a yéwén gën a mun a jàppandal incha allahu taala gàmm Ndar nag comme ni ma leen ko waxee rek gàmm la goo xam ne mu ngi bëgg a yàgg ndax ci dundu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu lañ ko sosoon waaye at bu jot nga yëg ci coppite at bu jot nga yëg ci mu gën a yaatu at bu jot nga yëg ci mu gën a barkeel loolu dafay firndeel rek dimension góor gu tedd googu noonu le muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nga xam ne réew mi di Sénégal loxoom ci biir fa tabaarakallaahu diine ji loxoom ci biir waaye tariqa bi loxoom ci biir yàlla na yàlla fayal ñu ko yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem ko defee rek convoi bi léegi tey mu déparaat fii nga xam ne mooy ci Colobane dañuy préparé waat convoi bi defaraat oto yi oto bu nekk ñu xool naka la war a positionné woo pour que jafe-jafe bu ñu am ci li nga xam ne moom mooy yoon bi su ko defee rek loolu moo waral taxawaay bi nga xam ne mënul ñàkk ci convoi bu toll nii léeg-léeg nag mu am ay jafe-jafe waaye bu ñu ko yëgoo rek teel koo lijjanti teel koo organisé kenn ku nekk ñu wax la sa rôle wax la sa taxawaay bi nga war a taxaw yaakaar naa loolu ci convoi bu toll nii jaadu na mu am loolu moo waral taxawaay bi convoi bi taxaw nii waaye loolu incha allahu taala ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo koy saytu du yàgg rek convoi bi mun a décoller départ ngir dëgmal li nga xam ne que moom mooy Ndar waaye nag fi ñuy njëkk a jaar mooy doon Tiwaawan dëkku Maolana Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu foofu noonu xam nga am na beneen convoi bu fay déparé sax pour ñëw Tiwaawan waaye rek bokkul ak convoi bii waaye bu ñu fa yeggee Serigne Moustapha Lamine dina génn ci këram taxaw ci buntu kër waajuram maamam sëñ Babacar Sy ngir nangu convoi bi tatagal leen tàllal leen ay loxoom ñaanal leen gërëm leen sant leen bu ko defee ne convoi bi dootul taxaw Tiwaawan day romb rek continuer dëgmal nag li nga xam ne moom mooy Ndar ngir fekkee ji gàmmu édition 2024 muy gàmmu Ndar bu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu su ko defee mi ngi noonu gis ngeen convoi bi déparaat nañ su ko defee ne convoi bi déparaat nañ convoi bi jugaat na léegi nag ñu ngi dëgmal Ndar ngir woyu ji ki nga xam ne moom mooy sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala da ko Baye Mbaye doon de waxoon rek ne ko yaa yor tariqa bi yaa yor ñooñ tariqa bi yaa shallal sharia mbay minti bi maxnaawo alfa mbay way naa la kañ naa la jof sil naa la jox naa la sama xol bi kenn du yow fi man mbay minti bi maxnaawo inshallah
Khalifa Mbaye Khalifa lamp ngor loo bañ bañ mu tim la leeral la la yàlla may bay minti bi ma xanaa woo Khalifa Mbaye Khalifa lamp ngor loo bañ bañ mu tim la leeral la la yàlla may bay minti bi ma xanaa woo Khalifa Mbaye way naa la kañ naa la jëf sil naa la jox naa la sama xol bi kenn du yow fii ma mbay minti bi ma xanaa woo mbay doomi garmi la mu doy baaya beqiyan yay lingeer la kii kay ndar ndar la mbay minti bi ma xanaa woo Khalifa di bu jant loo bañ bañ mu tim la leeral la la yàlla may mbay minti bi ma xanaa woo Khalifa Mbaye kuy bañ doo jiital Khalifa Mbaye saa yu seet jiitoo fas daanu xaj na ca mbay minti bi ma xanaa woo Khalifa Mbaye kuy kontar daayira yi yow jàngoo xilaasu saaba ci buntu mu Zaynatu mbay minti bi ma xanaa woo jàngal mu Zaynatu xam ca saanal daayiraay Khalifa ray sunna si yónneen mbay minti bi ma xanaa woo Khalifa Mbaye Khalifa di bu jant bañ bañ mu tim la leeral la la yàlla may mbay minti bi ma xanaa woo abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri ladayna bi shaykhan ila al akhirati liman antami in lam yakun li janabi bi man aqtadi in lam yakun bi Abi Bakrin xalaalaki jawul qalbi yaa tayra xubbihi fa biidi bi xayrin washfiri ashhada tayri Serigne Babacar latifun bina fi nafsi waroowu shukru wa altus minu fiima nuktatu zikri ñu ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum mu ne yasidu alayna aqtatan wa huwa qaa'ibun fa akrim bi min qaa'ibin wa huwa fil adri fatan'asa mahmudan wa mata muhammadan fi alatin yaqdi wa fi alatin yaqri tarabba ala atayni inshan wa nash'atan kariman wa fi atayn ramzun min adri min Serigne Cheikh Tidiane mu Serigne Babacar iqlaaya in ahsantum khayra wusli fa dunukumul adi wa dunukumul wisi waaw moo tax waa tariqa bi ñeme wunu Serigne Babacar ndax martaba bi ko yàlla defal wala ala ahli tariqati surtout bi xawlin min al ibri allati asabli wa qana bi irrahman kayda adowina wa naja bi al ashab min xamdati sirri bi ahmada bil mahmud bil xatmi bil rida wa bil mustafa bil muntaxa bil xudal badri moo tax ñu ne Serigne Mansour borom daaray kan mooy Serigne Babacar zawrul xalifati wal ilahu axlaawo yuxnil murida kama yarda wa yaxwaawo ñu ne borom daara ji mu ne man saarawo bi salimil xal naalan munan fasal bi kulla man taraawo yaxshaawo man saarawo atraal bi zaati min samanin yafus bihi ma nawa min sayfin xumaawo ne Serigne Mansour borom daara yi mu ne Serigne Babacar xoolal mooy saanal xilaafata bal naalal wirasata bal daawa dalalata amman kaana yaxshaawo kaxfu shamaati bal kansul idayati bal awnul bariyati min mardati mawlaawo zaafi samaili bal aawil fadaili ulwil manayili bal bal daa bamaraawo su ko defee mbokk yi Wilane TV moo leen doon taggal Cheikh Al Khalifa convoi baa ngi noonu muy convoi wu Gàmmu Ndar édition 2025 ci ndigalul xalif général Tidiane Mawlaaye Cheikh Sidi Aboubacar Sy Mouhamadoul Mansour
bu ko defee rek convoi bi nag jël na li nga xam ne que moom mooy autoroute ngir dëgmal li nga xam ne que moom mooy Thiès dëgmal li nga xam ne que moom mooy Tivaouane fa tabaarakallaahu amul benn jafe-jafe nag ndax ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak police ak gendarmerie yu taxaw lool ci convoi bi ba nga xam ne que liggéey bi ak dem bi du am benn jafe-jafe ndax dañuy xàllal li nga xam ne moom mooy convoi bi ak oto yi ci nekk yëpp pour que yoon bi mun a gaaw benn jafe-jafe mun a am ndax xam ngeen Ndar ak Dakar sori na lool waaye bu ci yàlla defee sutura incha allahu taala balaa lii di 3 heures yàlla mun a def ñu dugg Ndar bu ñu duggee rek pèlerin yëpp noppaliku dem amal li nga xam ne que moom mooy seenu julli añ bu ko defee nag waajal li nga xam ne que moom mooy gàmm gi ci guddi gi lay doon alhamdulilah rabbil alamin ci teewaayu kilifa yi yëpp yi nga xam ne que xalifa bi ñoom lay yebal ñu ñëw saytu gàmm gi taxawu ko wuutu njaboot Seydi Hadji Malick yëpp incha allahu taala lépp loo xam ne enseignement la ci tarixa bi ñu ngi ko fay xaar waaye lépp loo xam ne actualité la te kilifa yi war cee addu ngir niñ ko baaxoo di ko def ndax ndénkaane yi nga xam ne yàlla dénk na leen ko ci njaboot muy ay responsabilité moo tax daanaka ni lépp luy actualité rek du ñu ko waaf bu ñu amee occasion ak njaboot yi rek danañ ko waxtaan ak ñoom bu ko defee loolu yëpp ci guddi yi lay xew tey muy guddi gàmmu Ndar yàlla nañu yàlla may nu fekke ko yàlla nangul nu pas-pas yi nga xam ne njaboot yi am nañ ko ci góor gu tedd googule muy Cheikhul Khalifa radiyallahu taala anhu Serigne Babacar Sy bu ko defee nag convoi bi départ na motaar yaa ngi noonu seq ko tey ngir képp ku bëgg dugg ci convoi bi te bokkul ci convoi bi ñu génne ko ci waaye képp ku nekk ci convoi bi itam bëgg a yàq li nga xam ne que moom mooy rangu convoi bi ñoom ñoo lay delloowaat ci yoon kon seen liggéey am na solo lool ndax dañ lay teg ci ordre toujours dañ lay rappelé ordre yi nga xam ne moom moo la war bu ko defee lépp lu amul méthode amul organisation rek loola baaxul moo tax ñoom ñu am solo lool ci li nga xam ne moom mooy convoi bi takku bi ñu takku lépp ñu ngi saytu ki nga xamee ne que bëgg na yàq convoi bi rek ñu delloo walla ci rang bi fa tabaarakallaahu képp ku ñu war a droit it pour nga may convoi bi jàll dinañ ko def loolu mooy taxawaayu police ak gendarmerie yàlla na yàlla barkeel yàlla mottali bu ko defee yéen a ngi ci convoi bi. ok mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziara mboolem téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ñu ngi fii di tolloo ak Technopole di bëgg a àgg fi nga xamante ni moo di rond-point Lamp Fall Pikine pour ñi nga xam ne ñu ngi door a dugg ci live bi rek di leen waxaat ngeen abonné waat activé cloche bi ndax vidéo bu dugal rek ngeen mën koo gaaw jot jamono jii ñuy wax ak yéen convoi bi départ na fële nga xamante ni moo di Médina rond-point Abass Ndao bi 8h14 jotee la départ foofu jamono ji nag ñu ngi tolloo ak Pikine di bëgg ak fi nga xamante ni moo di rond-point Lamp Fall ñi ngi gis commentaire yi di wane seen mbégte fa tabarakallahu yàlla na yàlla fay ñëpp yiw di leen ziara bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkale waat ci bis bi fa tabarakallahu mu di gàmmu Ndar gàmmu Serigne Babacar Sy comme ni ñu koy baaxoo di amal convoi bi dina départ ci Dakar tabarakallahu jëm fi nga xamante ni moo di Saint-Louis bëri na nag ay étapes yu bëree bëri yoo xam ni war nañ fa taxaw xam naa ne après dina leen si ñëwal léegi rek waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi door a dugg ci live bi daal yéen a ngi en direct convoi bi nga xam ni moo jëm fi nga xam ne moo di Ndar gàmmu Ndar 2025 tabarakallahu mi ngi noonu nee naa lii taaru convoi la mooy buy yéeg kaw échanger maanaam pont yi nga gis oto yi rang bi ñu def tabarakallahu nga gis ni sama xel dem ci safan jag nekk ca Walfadjri fa tabarakallahu ngeen koy suivre ci Tivaouane 24 di ko suivre en direct ci Wilane TV di ko suivre en direct ci Habiba TV Tivaouane ñoom ñetta ànd ca oto ba fa tabarakallahu ñoom ñëpp nekk ay gileem ci Maam Seydil Hadji Malick allahumma la dur kon mbokk yi ñu ngay dugg biir Pikine nag Pikinu dinañ ci dégg Serigne Mouhamadou Mansour borom daara ji ñoom it ay njabootam génn nañu fa tabarakallahu dina am ralentir ndax ku xam buntu Pikine
da daan xat fa tabarakallahu waaye ñoom tonton policier ñoom tonton gendarmerie fa tabarakallahu ñoom ñëpp tey taxaw nañu encadré ñu ci encadrement bu nga xamante ni ci ndigalu ministère de l'intérieur la génnee ndax ñoom it lii ci seen ndigal la demee mënoo noonoo bañ waaye nag ñu xam ne xalifa woote c'est le général des général moo tax ñu nangul koko ban jugee ziara général yàggul moo tax nii la ñu accompagner ña ngay dema ci Ndar nii la ñuy accompagner kon noonu la ñuy duggee Thiès kon yéen a ngi gis bu rafet file ci banlieue de Dakar commencé ci Pikine noonu la ñuy duggee buntu Pikine waaye nag chauffeur dama bëgg mu daw ba ca kanamu oto Serigne Babacar Ba waaw suñu mbokki Bawol yaa nga noonu borom lal ya Paku Lambaay waaw ñooy jaay lal yaak ma nga noonu macha allah rabbi ñu nuyu leen ndax daañu tàllal loxo ñoom ñëpp noonu la ñuy duggee ba Tëngéej incha allahu rabbi ngeen gis njabootu maam Seydi Aboubacar yëpp fa tabarakallahu mu mel ni convoi bi fépp mu jaar rek nit ñi dañuy génn di wane seen mbégte ci Serigne Babacar loolu sëñ Babacar la sëñ Babacar selef maanaam phénomène la moo jaaxal ñëpp parce que dama jàpp ni ci ragal yàlla moo tax yàlla may ko loolu wax dëgg yàlla en tout cas xol yi sedd nañu peex mii nag du ñu ëpp yàlla bu climat bi changé ci barkeem amiin incha allah ci kàttan yàlla amiin incha allah buntu Pikine nag fu yomba xata ngi noonu waaye policiers yi ñëw nañ tracé nan boole ka na circulation bi yëpp mel ni jàll gi yomb na lool jàll gi yomb na dem bi yomb na police yaa ngi sax gendarme yi sax ñu ngi si napp parce que bu teewu convoi yaa ngi koy amee ci ziyaare général ak ci gàmmu Ndar loolu nag alxalifa moom moo ko am Cheikh Seydou Aboubacar Sy ma nga noonu macha allah ba tey oto yaa nga noonu Bachir a ngi noonu Bachir a ngi noonu gaawal marié bu bees la est-ce que dina mën a daw kii sunu président la Seydou Nourou yéegal après chauffeur na nga double gars yi dem ci oto sëñ Babacar Ba ibil ko macha allahu rabbi mbokk yi ngeen koy dundaat gis ngeen tey Dakar Dem Dikk acca nappar waaw acca Dakar Dem Dikk may nañu bus yu bari macha allah ma nga noonu waaw kay air Wakaam ma nga noonu lébu Wakaam yi ñooñu ak sëñ Babacar lu yàgg la boo demee Wakaam am na kër goo xamante ni mam Seydil Hadji Malick lañ ko tuddee foofu kër googu mam Mansour fanaan na fa mam Abdou fanaan na fa dañ leen a waxta seen i néeg la pour wax leen lébu yi ba léegi foofu kenn mënu koo donn ndax dañ leen koo jox da ngay wërati nag beneen rond point nee naa fii bu ma amoon photo sëñ Babacar da ngay gis wër bu rafet waaye chauffeur bu bees laa am ren déggul daaj bu déggoon daaj oto sëñ Babacar Ba la may dabali mu ma koy jox ñuy wax ci góor gi si ñu faagee Demba moom bi nga xamante ni nee na su ma rusul woon sama baay ku ma woo ci photo ma wuyu la ko may mooy wilaya waaye wilaya ga la muy rëy ragal yàlla mboo ko jiitu fa tabarakallahu ndax it sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni maamam dondu na ko ba Serigne Alioune Gueye nan ko sunna yulli Muhammadin maam Seydi Aboubacar dondu noon baayam ca loolu moo taxoon koroog Seydil Hadji Malick jël jàllaabeem hadiyal mbay fa tabarakallahu loolu koo soppul doo ko def waaw wax dëgg yàlla koroog maam Seydi Aboubacar Seydil Hadji Malick dafa jël jàllaabeem ni ko maa la jox hadiye lii moom la suñu baay ba Hadji Mbay donde may nii Hadji Malick dindi jàllaabeem bi hadiyal mbay fa tabarakallahu kooku nag wax dëgg yàlla moom lii la gàmmu Ndar mu ni yëre bu bees bu ma amoon su ma sañoon dem solee ka Ndar moo tax Ndar seen mën a sañse leneen la pa lébu ba bërki démb nee na ma waa Ndar doon mën a togg ma ni ko loolu moom mooy Makka naar yaa fa dëkk loolu moom waa Ndar doon mën a togg loolu mooy Makka naar yaa fa dëkk wax dëgg yàlla en tout cas maanaam dimension sëñ Babacar ci yaatal xool leen de Saint-Louis ba Ndakaaru la waaja doon wax naan kili niñ kala ku demba sàccan kala ku demba ñooñu joolaa yàlla a xoolal sëñ Babacar tànkam àggu fa waaye cofeelu adduna cofeelu réew mi cofeelu mbokk pas-pas yi chauffeur mbokk yi tabaarakallaahu convoi baa ngi noonu ñu ngi tolloog li nga xam ne que moom mooy Caaroy dëkk maam Habib fa la ñu toll nii fa tabaarakallaahu ngir nag war a rek dem li nga xam ne que moom mooy Ndar yéen a ngi ànd ak Tivaouane 24 TV ak Wilane TV la voix des sages convoi bi nag départ na tegu na ci yoon wax dëgg yàlla
oto yi ñu ngi daw bu baax ndax amuñu benn jafe-jafe ci ndimbalal police ak gendarmerie saytu nañu yoon wi képp ku ñu fekk ci yoon bi rek nga wàcc ndax ki nga xam ne moom moo woote muy sëñ Babacar Sy warul dawandoo kenn ci li nga xam ne moom mooy circulation bi te tey Serigne Babacar Sy moo soxla circulation bi moo tax ci ndimbalal police xaale nañu yoon ba mu yaatu lool cortège bi amul benn jafe-jafe li noonu li ñu ci nemmeeku rek mooy fu convoi bi jaar rek nit ñi dañuy génn ngir di ko accueillir nit ñi dañuy génn ngir di ko rafetlu di ko tàccu nga xam ne taalibe yi lépp lu laal ci Seydi Hadji Malick laal ci sëñ Babacar Sy rek taalibe yi dañ cee bëgg. waaye doonoo tardé dugal na ko may mu yéeg na ko may mu yéeg waaw na ko may mu yéeg na ko door faar na yéeg waaw nii la waaye na dem nii la na yéeg waaw ma nga noonu dugati na ñu dëgmal pont ba nag wax dëgg yàlla pont Thiaroye beneen pont ba gi noonu waa Thiaroye soppay sëñ Pape Abdou Sy yaa ngi noonu Thiaroye bu moom Habib Sy Malick waaw chauffeur bi nag fa tabaarakallaa dafa xaw a yéex waaye rek nanu dabal oto bi nga xam ne moom moo jiite convoi bi loolu muy taaral convoi bi mooy oto bi nekk ci kanam am photo góor gu tëdd gi sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nanu ko dabal bu nu ko dabalee yaakaar naa loolu mooy gën a rafet ci convoi bi ñu koy seetaan gis photo Serigne Babacar Sy bi ci oto bi jiitu waaye rek xam nga at bu jot rek chauffeur yi leen di changé léeg-léeg am na ñoo xam ne tàmmuñu convoi dañuy xaw a ragal bëri lu ñuy sóoraale te itam du ñu tàmm xam convoi bi naka lay demee waaye ngeen jégal nu rek ñi ngi jéem a dab convoi bi ngir mun a jël li nga xam ne que moom mooy voiture bi ci kanam nga xam ne moom mooy amee photo Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu di symboliser convoi général waaye di symboliser itam convoi gàmmu Ndar ndax convoi bi moom gudd na gudd boo nga xam ne que foo ko takk rek weesu na ko boo nekkee ci digg bi da ngay defee ne convoi bi mu ngi doog a commencé waaye convoi bi li ci des bëri na lool oto yu ndaw yi rek li ci des bëri na waxuma la ak oto yu mag yi nga xam ne ay biis lañ di sant bu baax Assane Beng bi nga xam ne moom mooy jiite Dakar Dem Dikk wax dëgg yàlla mobilisé na ay bus yoo xam ne ñëw nañu ngir accompagner li nga xam ne que moom mooy daayiratul Kiram ak daayiratul Ahmadiya ñu ànd ak ñoom ci ziara bi nga xam ne moom mooy Gàmmu Ndar édition 2025 ko defee rek ñi ngi tolloog caaro yi nii ngir war a génn rek amuñu benn jafe-jafe nag convoi bi mu ngi depuis ñu jógee Colobane ba léegi convoi bi taxawul ngi daw oto yëpp wàcc may leen ñoom ñu jàll ndax ndimbalal police ak gendarmerie fa tabaarakallaahu ngir wuy ju wootee Serigne Babacar Sy boobu nga xam ne ñoroon na ko lool waxoon ni képp ku mu amit na nga ko fekk Ndar na nga ko demal Ndar waaw fa tabaarakallaahu ndax moom amul lu dul Ndar mooy léppam Ndar mooy cosaanam waaye itam Ndar mooy bërëb bi nga xam ne moom Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu fa la gane àdduna ay waajuram fa lañ dëkk ay maamam ak i maamaatam fa la ñu dëkk waaye nag mu liggéey fa lu am solo waaw liggéey fa lu am solo ci wàllu yàlla liggéey fa lu am solo ci wàllu tarixa bi ba nga xam ne turam boo demee Ndar da ngay xam ne Ndar am na borom te kenn rek mooy borom Ndar mooy ki nga xam ne moom mooy góor gu tedd googu noonu la muy Cheikhul Khalifa radiyallahu taala anhu Ndar moom makkaanu sëñ Babacar Sy la sëñ Babacar mooy Ndar mooy sëñ Babacar loolu boo ko tuddee ci xol yi danañ ko nangu waaye boo ko tuddee ci làmmeñ yi danañ ko nangu parce que li Sénégal di rëy ak li muy bëri ay borom bi cër yëpp boo ne góor gi Ndar la jarul ngay wax tur wi xam nañ ne kenn rek la mooy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu bu ñu ne la góor gi Ndar la góor gi mooy borom Ndar da nga xam ne góor googu du kenn ku dul Cheikhul Khalifa sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nit dana juddoo ci dëkk ba am ay cër yu nekk waaye nag du yegg fenn fi ci dëkkam waaye sëñ Babacar Sy yegg na ci Ndar foo xam ne jaxasoo na ak Ndar mooy sëñ Babacar mooy Ndar ndax cëram bi nga xamee ne que cëru yàlla la mu notee ko waa Ndar yëpp fa tabaarakallaahu ba nga xam ne Ndar moom daanaka ni koo ci dajal rek ñaare njabootu góor googu lay doon muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu kon nag sëñ Babacar desul ginnaaw sëñ Babacar fa tabaarakallaahu ca kanam sëñ Babacar ak Ndar ca kanam moo tax mu fàggul leen bés bii nga xam ne bu amee njaboot yi mu am yëpp dañuy ñëw ngir wuy si woote boobu noonu dañuy ñëw jëmbal Ndar nga xam ne taalibe yi fa tabaarakallaahu bu ñu ñëwee Ndar dafa am lu ñu yëg ci seen yaram yëg ne fii la sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu gane àdduna loolu benn pèlerinage la boo xam ne dafay dundal xolu taalibe rawatina ñun ni ñu mel ci góor googu nga xam ne moom mooy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu kon rek ñu ngi ci convoi bi ànd ci ak Tivaouane 24 TV ànd ci ak Habiba TV ngir mun a amal li nga xam ne que moom mooy jotal leen lépp lu xew ci yoon bi incha allahu taala di ñaan ngeen sàkk ngeen ñaanal ñu yàlla yoon bi nekk yoon bu leer ñu mun a dem ci jàmm mun a yegg ci jàmm loolu itam xam nañ ne picc mu nga ci xaw waaye xel ma mu ngi ci suuf yéen ñëpp tey ñi ci amul temps ñi nekkul ci biir réew mi yëpp nekk bitim réew
seen xel mu ngi ci convoi bii nii seen xel mu ngi ci gàmm gii nii nga xam ne moom mooy gàmm Ndar kon nag yéen ñëpp ñi ngi sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ñu ba nga xam ne yoon bi dina leer ñu mën a yegg si jàmm ci ndigalul Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu kon rek gis ngeen ko convoi bi fépp fu mu jaar rek nit ñëpp dañuy génn taxaw di ko seetaan taxaw di ko bàyyi xel ndax wane seen cofeel mu nekk taar ci tarixa bi nekk taar ci diine ji ndax nitu yàlla bi ñu ko wooteel moo mel noonu loo ko wooteel rek mu fës loo ko wooteel rek mu rafet waaye ci xol yi la nekk moo tax loo yëngal ci moom nga gis nit ñëpp nangu ko nit ñëpp génn bëgge ko moo waral fu convoi bi jaar rek nga gis ñëpp génn ngir ànd ak ñun ñëpp génn ngir bëgge ko ñëpp génn itam ngir tàllal loxo convoi bi ndax dañuy xam ne mbirum sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu te mbirum sëñ Babacar nag ñëpp ci namm ñëpp ci yebu kon mu ngi noonu convoi baa ngi dox ni mu war a déroulé benn jafe-jafe amuñu ko ba ñu déparé ba léegi alhamdulilah rabbil alamin yàlla nañu yàlla may ñu yeggee noonu ba Ndar ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaye di gërëm rek police du ñu taay di ko def ndax ñoom sawar nañ ci li nga xam ne moom mooy convoi bi lool te at bu jot rek dafa mel na même personnes yi la ñuy indil te ñooñu sawar lool ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun te loolu yombul bu ko defee gis ngeen ko waa Pikine yi ak waa Thiaroye yi yëpp ñu ngi noonu ay biis lañu ñu ngi leen di jël ñoom itam pour que ñu dugg ci convoi bi ndax dañu doon xaar fii nii fa tabaarakallaahu section Thiaroye Pikine yëpp ñu ngi daje foofu noonu ngir dugg ci convoi bi ñoom itam ànd ak ñun. macha allah ñu ngi ci LG de Mbaaw daañu suñu xel daana dem soxna Asu Seck way juru Serigne Mansour borom daara ji Mbaaw suñu xel daañu dem ci lébu yi lébu Ndakaaru yi Mbaaw wax dëgg yàlla dëkk la bu nga xamante ni jur na xalif général des Tidiane waaye nag sëñ Babacar di way juram ba waaye buñ fi ñëwee faaw ñu wax ci kaddu yooyu ñu xam ne Ndakaaru fépp foo jaar maam Seydil Hadji Malick am na fa général wax dëgg yàlla relais nga noonu ca Fann kooku beneen xalifa la nekk njabootu maam Sidi Aboubacar fa tabarakallahu wàcc Fann Gueule Tapée Médina avenue Malick Sy yëpp nekk ay diwaanam Hadji Wilane doxalal. macha allah Habiba TV yàlla guddal sa fan moom damay wax ne liggéey bi ñu nekk moo ci sunu kilifa moo ci sunu référence bu nekk koo xam ne maîtrise na xadara bi bu waxee ci xadaratul malikiya mu jub mu jaar yoon yàlla ko yàlla defal cat fa tabaarakallaahu moom la ñu àndal ci convoi bi ànd ci ak Tivaouane 24 TV muy sunu mbokk Modou Amad di sunu rakk fa tabaarakallaahu yàlla moo nu boole nun ñëpp ñu ànd ci xadara bi ànd bu sincère ànd bu dëggu ngir kaddu xalifa na yàlla sëñ Babacar Sy Mansour jëm kaw waaye ngir kaddu Sidi Hadji Malick jëm kaw kon mu ngi noonu Habiba TV tabaarakallaahu dina rek tabarakallah reporter Serigne ñu déglu Wilane TV yaa ngi lay déglu Habiba TV Wilane TV waaye Tivaouane 24 TV ndeysaan loolu rafet na Habiba mooy sunu kilifa travail en équipe dafa rafet wax dëgg yàlla yéen a ngi gis oto bële nag moo yore sonorisation bi mais en tout cas fii ak ay waxtu yu tuuti daañu dugg Tëngéej foofu nag dama bëgg Wilane loo xam ci sëñ Babacar nga waxal ma ko foofu dama bëgg incha allahu rabbi maanaam sunu cofeel ñu fësal ko Tëngéej incha allahu rabbi macha allah Wilane en tout cas li nga xamante ni moom mooy convoi bi. tabarkalla Habiba TV kon mu ngi noonu convoi baa ngi dox waaye fu mu yegg rek dañu yëg ne ñëppay génn kenn du des ngir wane rek seen taxawaay wane seen cofeel ci góor googu noonu muy Seexul Xalifa radiyallahu taala anhu yàlla ñu yàlla fayal sëñ Babacar Sy liggéeyam day gën a fës te lii yëpp day wane ne rek not na njaboot gi tabaarakallaa téye na njaboot gi ndax sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu damay wax ne bokk na ci garantie yi mu am ci kër Seydi Hadji Malick rek moo tax njaboot gi doyloo gi ñu ko doyloo ak fierté gi ñu am ci moom loolu dafay protéger li nga xam ne moom mooy njaboot ndax kilifa boo ko mënul sagoo rek da ngay mujjee ci moom mooy wëcc ko seeti beneen kilifa te gis nañ ne moom sëñ Babacar Sy taalibe yi ñu ngi koy sagoo lool ci xadara baayam bi ci xadara Seydi Hadji Malick loolu moo tax jeunesse bi yëpp du ñu dem feneen loolu moo tax jeunesse bi yëpp
leneen feesu seen bët du sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ndax boo tuddee turu sëñ Babacar rek nga yëg seen xol yëg seen lépp kon chauffeur bi na gaaw chauffeur bi ñu koy ñaan mu daw pour que mën a def combat bi ñu daal chauffeur bi ñu am ren moom la yàlla xam rek doy na dëgg-dëgg combat bi ni ñu ko bëggee mooy mun a ànd ak oto bi nga xam ne moom mooy yor photo Serigne Babacar Si nekk ci kanam waaye daal suñu chauffeur bi moom lànk na rek ne du dabi combat bi loolu nag xam naa ne cat la daal yàlla dolli ñu sutura rek fa tabaarakallaahu Serigne Babacar Si daal ndaw ñi am nañu fierté ci moom te loolu mooy ni ma la ko waxee rek mooy tax njaboot gi ñu dem feneen mooy tax njaboot gi seen xel du nekk ci feneen waaye soo amee sa kilifa te mënoo koo sagoo mënoo koo tiitaroo bu la sagal ci benn anam kooku mooy waral njaboot gi sàqi di dem feneen waaye loolu yàlla defal na ko Serigne Babacar Si defal ko nag ay rakkam yëpp kenn ku nekk ci ñoom tey boo xoolee jamono téye na ndaw ñi boo xoolee jamono fees na bëtu ndaw ñi boo xoolee jamono fees na bëtu ndaw ñi loolu nag da ciy tudd ko mel ni maam si Alhaji Abdoul Aziz Dabakh mi nga xam ne xale yi xamuñu ko waaye ñëpp ko bëgg ñëpp koy bëggee ñëpp koy dund ay xasidaam boo xoolee li nga xam ne que mooy maam Alhaji Mouhamadou Mansour bëri na koo xam ne day jël turam ci toftal bal xaw mi ngir lan ngir jeex gi mu jeex ci maam Alhaji Mouhamadou Mansour bi nga xam ne mooy waajuru xalifa bi loolu yëpp mooy wane ne Seydi Hadji Malick bàyyi na fi ñu mat ñooñu bàyyi fi nag moo tax jaboot gi duñu dem feneen seen xel du nekk ci lenn ndax ci wàllu yàlla doy nañu ba ma sëkk ci wàllu àdduna doy nañu ba ma sëkk ci wàllu doxalin ak ci wàllu yar nañ ñu ba nga xam ne suñu xel ak suñu bët nekkul ci lenn lu dul xadara bi nga xam ne moom mooy xadara Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu te itam nag ku tudd tariqa bi rek sa xel day dem ci kër Seydi Hadji Malick loolu Maodo moo ko liggéey waaye ñi fi bàyyi gannaawam ñoom ñëpp ñoo liggéey boobu noonu ànd ko nag ak góor gi nga xam ne moom moo xewle tey muy Cheikhul Khalifa radiyallahu taala anhu ndax moom moo jiitu woon doomu Seydi Hadji Malick ñëpp topp ci ginnaawam waaye nag mu mate ko ndax jiitewul woon rek ndax at yi mu amoon waaye jiite woon na ndax doy na ci xam-xam doy na ci wilaaya doy na ci mandu doy na ci ragal yàlla doy na ci bépp cëru yàlla boo xam ne njaboot kilifa daf koy am pour mën a jiite njaboot sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu attoon na ci lépp moo taxoon ay rakam topp ci ginnaawam waaye topp ñu ko woon rek ndax moom moo fi mag loolu la waraloon mu jëloon sëñ Alhaji Mouhamadou Mansour def ko mu nekk premier secrétaire def ko mu nekk ki nga xam ne que moom mooy bras droit am yoroon kàddum yoroon léppam fa tabaarakallaahu waaye jëloon ki nga xam ne mooy Alhaji Abdoul Aziz daan ko yebal daan ko yónni mu yoraloon ko mboolem luy relation fa tabaarakallaahu extérieur kon yàlla na yàlla fayal ñu ko moom jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Cheikhul Khalifa radiyallahu taala anhu confa baa ngi noonu yéen a ngi direct ci Wilane TV ak Siyawa 24 TV ak Habiba TV ngir dëgmal Ndar ci ndigalu sëñ Babacar Si waaye ci ndigalu sëñ Babacar Si Mansour Seydi Aboubacar Bakar dara man yaa nu doy doo seen morom islam bi yaay ki ko yor tariqa bi yaa ko yor addina ki yëngum jëfewooy solo doo seen morom waaw yegg nañu mbaaw ku tudd mbaaw nag ku tudd tariqa bi ku tudd mbaaw tudd sëñ Mansour Si borom daara ji ku tudd mbaaw tudd sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu waa mbaaw ñoom itam ñu ngi rafetlu ak di bëggee convoi bi ak génn di taxaw di saytu li nga xam ne que moom mooy convoi Gammu Ndar 2025 gis ngeen ko mbokk yi ñëpp ñu ngi bëggee li nga xam ne que moom mooy convoi bi ndax cofeel gi nu am ci góor bu tedd googu noonu la muy Cheikhul Khalifa radiyallahu taala anhu Serigne Babacar Si
macha allah mbokk yi ña nga noonu nag di dugg Tëngéej waxoon naa leen ko ne woon naa ne bu ñu duggee Tëngéej tey doonoo def beneen déviation jaaree neneen loolu nag xam naa ni tracé nan ko chauffeur bi lijjanti naa ko ba mu bàyyi ma ak benn oto bi des ci sëñ Babacar xam naa ni loolu la ñuy àndee ak yéen incha allah xaaju bi daan wuyu en tout cas mbokk yi ñu ngi ci Tëngéej nuyu na sama maman Bintu sama xel dem ci soxna Aïssatou Kane wax dëgg yàlla Aïssatou mi nga xamante ni soppe Mame Seydi Aboubacar la fa tabarakallahu en tout cas file ci Tëngéej dëkku Mame Seydi Aboubacar la ci ngay amee ay Arafat dëkk Seydou Nourou borom cellule Zawiya fa tabarakallahu en tout cas tey danoo changé yoon xalaatuñu woon nii la ñuy jaaree oto baa ngi sunu kanam. ziar général fii la jaaroon. macha allah kon déviation la kon yoon ba moo amoon problème ñu wan leen sunu kanam rek li nga xamante ni moom mooy oto bi ma nga noonu kon mbokk yi fa tabarakallahu ni ngeen di gisee image yi nii yéen ñi nga xam ne yéen a ngi door dugg ci live bi convoi Gamou Ndar édition 2025 ñu ngi nii di tolloo ak fi nga xamante ni moo di Tëngéej Tëngéej nag bu accès faaw ñu dugg ci biir dëkk bi fa tabarakallahu saafonte ak mbokk yi waaye tamit am na ay biis yeneen yoo xamante ni ñu ngi ñuy xaar gis ngeen xale yi ñu ngi noonu fa tabarakallah di wane seen cofeel ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay waaye mbay la ñu gëm koo ci waxal mu ne mooy sama maam fa tabarakallah loolu bur yàlla moo ko jagleel kon nag convoi baa ngi nii gis ngeen depuis ñu départ Dakar ba léegi ngeen di topp convoi bi comme ni leen ko waxee départ na Dakar 8h15 jotee ñu départ fi nga xamante ni moo di rond-point Abass Ndao wutali fi nga xamante ni moo di Ndar Géej bëri nag ay étapes yoo xamante ni dinañ fa taxaw waaye jamono ji ñuy wax ak yéen 10h 9h tegal na li nga xamante ni moo di ñaar fukki minutes ñu ngi nii di tolloo fi nga xamante ni moo di Tëngéej. c'est vraiment beau Tëngéej ci Mame Seydi Aboubacar xoolal dessin boobu rek fii daal bu waa Ndar ne sëñ Babacar fii la dëkk waaye waa Tëngéej dañ naan sëñ Babacar fii moo ko moom walaay ndeysaan walaay ndeysaan walaay ndeysaan fi ñu dugg ci Tëngéej miinu ma ko waaye ku laaj Mor Seye dina xam fii fan la ma nga noonu te marché ba lan daan jaar waaye ci koñ bi lan jaar fa tabarakallahu mbokk yi ngeen koy dund en direct ci Habiba TV Tivaouane ñu leen ciy dundee ndeysaan wutir yaa ngi noonu maire yaa nga noonu ñoo ngay génn naka ca beneen station fii nag daawuñu fa jaar ndeysaan xool ko fa tabarakallahu comme ni leen ko waxee rek convoi bi itinéraire ba léegi ñu fàttali leen ko rek bu ñu jógee fi nga xam ne mooy Tëngéej Thiès lay taxawaat Thiès ville bu paree jaar fi nga xamante ne moo di Corniche Ngent daal di wëri teggi boobu nga xamante ni moo teggi Thiès mi ngi koy jëlee nag ci jumaa ju mag jooju nga xam ne moo nekk foofu buñ ca paree dinañ jaar fi nga xamante ni moo di cimetière Xalxuus foofu Tivaouane la buñ ca jógee jaar Zawiya Serigne Babacar Sy buñ fa paree jaar Pire jaar Mexe Louga àgg fi nga xamante ni moo di Saint-Louis incha allah loolu mooy itinéraire bi kon yi nga xam ne yéen a ñuy door a topp rek ñu ngi nii toll fi nga xam ne moo di Tëngéej fa tabarakallah wutali fi nga xam ne moo di Ndar kon bu leen fàttee abonné waaye tamit ngeen partagé ñu live bi partagé leen ko seen statut wala ngeen dugal ko ci seen groupe WhatsApp ngir mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi fu nekk amoon yéene dem Ndar te mënuñoo dem Ndar yaakaar naa boo ko partagé lien bi rek dina dund li nga xamante ni moo di mbégte mi kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci live bi rek ñi ngi lay ñaan nga partagé ko sa statut wala nga partagé ko sa ay ami ñu mën si jot ndax ñoom it ñu mën a dund mbégte mi kon ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy dund waaye tamit di leen ko dundal yéen ngeen di ko dund en live mboolem ñi nga xam ne ñu ci live bi rek ziaraat nañ leen bëgg leen jox leen seen wàccuwaay ñu ngi fii Tëngéej kon ba ci kanam incha allah jaa ngeen jëf. waaye boo ñëwee di nga gis ni liggéey bi ñu bindoo maanaam dëkk bi dëkk tubaab yàlla woon ndax Tëngéej bokk na ci emplacement wu tubaab ya wax dëgg yàlla marché baa nga noonu taxaw nañu ndeysaan am péage bi nag dina xaw a bari fa tabarakallahu ngeen gis ni wala drapeau ba na muy folotoo macha allah nuyu nan la ziar nan la ñëpp a kontaan walaay ndeysaan jërëjëf walaay ndeysaan maire yaa nga noonu macha allah rabbi file ci marché bi waaye nag nuyu suñu goro ba am na ku fi denc suñu mag ba fa tabarakallahu Hadj Mansour Lo macha allah rabbi ci biir marché bi lañ jaar waaw bus yu xanaa mais
gendarme yaa ngi taxaw pour xool bus bi bu duggee. bii si lañ ko waaw bëgg bu fekkee fii lañ bëgg a jaar. ñu ngi ci marché bi tey dañoo jaar ci marché bi lañ jaar fii la ci Tëngéej li le convoi bi jaar fa xam naa ni fële am na ay travaux wala soit mu xat trop moo tax ñu bàyyee ko ñooñu ñu jël déviation bi nga xamante ni moom moo wiiri jaar ci biir marché bi fa tabarakallahu xam naa ne ñu dëkk Tëngéej ñoom xam nan marché bi Mama Bintu wax ma marché bi ban marché la macha allahu rabbi ca commentaire ba ñu avancé waat waaye xasida boobu ngeen di dégg ci suuf góor gu jërë ngeen jëf mbokk yi fa tabarakallah ñu ngi gis commentaire yi yéen a ngi wane seen mbégte kër yi bari na lool waaye yàlla na yàlla boole yiw wi képp koo xam ne yaa ngi ci live bi rek yàlla na yàlla boole yiw wi waaw fajal ñëpp seen i aajo barke Serigne Babacar Sy fa tabarakallah yéen a ngi gis ni oto bi drapeau bi nekk noonu ñu def ci photo Serigne Babacar fa tabarakallah fii nga xamante ni nag mooy Tëngéej nag am na histoire xam naa ne histoire boobu pour ñu rencontrer leen ko dafay xaw a jafe waaye fa tabarakallahu Tëngéej dëkku cosaan la Tëngéej dëkku diine la Tëngéej dëkku lislaam la fa tabarakallahu waaye nag tey dugg nañ biir Tëngéej fu ma gëj a jaar ñu ngi nii biir Tëngéej fa tabarakallahu convoi bi fii la jaaroon fi nga xamante ni moo di ziar général tey jii gàmmu Ndar ñu jaaraat fi nga xamante ni moo di biir Tëngéej gis ngeen xale yaa ngi noonu yëkkat seen ay loxo di wane seen mbégte tabarakallahu ngeen di dégg oto bi ci ginnaaw ñu teg alaaji Dudu kenn mu naan salli rabbi sallu ahmad tabarakallahu dégg ngeen ko noonu nabi ahmad jamonoy tubaab yàlla tabarakallahu ma nga noonu Tëngéej nga noonu Tëngéej ndeysaan wallaay ndeysaan xoolal yaa booy ñëpp xale yi ñëpp ñu ngi wane seen mbégte fa tabarakallahu salli rabbi sallu ndeysaan nii noonu ndeysaan yàlla fal nguur ngir jëfi baatin jaacam góor du ko fàtte rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasu leer jëm ca yàlla mbay bu fa macha allah ña nga toog toogaay jaaxle ndeysaan ñu war a def brevet ci weekend bi ak beneen mercredi bi moo ñu nekk classe de terminal ñu ñaanal leen maire ba xoola maire ba ndeysaan xool ko ndeysaan wallaay ndeysaan ñu ngi ci biir Tëngéej nag ren convoi bi ni mu jaaree ci Gàmmu Ndar mosu koo jaaree ndax biir Tëngéej la jaar xoola maire yi ndeysaan doo daan la waaw ndeysaan ñu ngi fi nekk ak sunu benn membre Koskas boo xam ni saa yu ñu jubee doodaan bi rek mënuñu doodaan wala mënuñu rond-point taxaw leen ndax ku ne xam na ni liggéey bi yombul pick-up ngay toog nii ngelaw li ak doodaan yeeg pax yi lépp rek waaye yal na yàlla doon li sutura defal ñu jàmm ak salaam ban àgg ziar nañ ñëpp bëgg ñëpp fa tabarakallahu maire baa ngay jaayu ca Wotir ba Wotir am na Ndar Wotir am na Louga Wotir am na Tëngéej ndeysaan xool leen ndeysaan ña nga noonu waa Tëngéej di génn di jaayu wala ndeysaan wala maire yi ndeysaan xoolal lii rek daw na yaram ndeysaan ma ngay jaayu xam nga ne maire sëñ Babacar yaa ngi nii ndeysaan yaram daw na gis ngeen mbokk yi fu jaar rek nit ñi di génn di wane li nga xamante ni moo di seen mbégte fa tabarakallahu Serigne Babacar ma nga noonu xalal ndeysaan ziar nañ leen wallaay ndeysaan Tëngéej a ngi nii wallaay ndeysaan macha allah ma nga noonu ma ngay Babacar moom moo ko am yéen a ngi gis waaw gis ngeen lii ma nga noonu waaw daf wax fii fan la
balaa nañ jaar maire yaa nga noonu ziar nañ leen bu baax a baax paa yaa nga noonu macha allah ziar nañ leen ma nga noonu en tout cas ñu ngi ko dund en direct xoolal maire ba ziar nañ la daal di koy naan incha allah ziar général fi leen jaar Habib. macha allah waaw wow. te géej gaa nga noonu. géej gaa ngi noonu. ziar général te ziar général man damay faral. yaa ngi woon te yoor ba kër sëñ Habib. waaw kay. dafa liggéey bu ama am solo fa tabarakallah. wallahi ndeysaan wallahi xoola beneen teeru baa nga noonu ngeen jëla ci foofu ah waa dinga jaa noonu génn seen kër yi macha allah rabbi ndeysaan loolu rafet na ah motaar yaa ngi ñëw li nga xamante ni moom mooy yoon bi sutural ñi mu ba gannaaw ba ñu màggat ndeysaan wallaay dëgg la ya mu fekki amin amin sutural ñi mu Habib waaw Habib man nekk nee naa la bu ma nekkoon policier wala gendarmerie. waaw motard rek. motard si ngay doon. waaw mais dafa neex nag yow da nga bëgg moto nag. waaw moto moom sama lug la. wallaay ndeysaan xoolal lii macha allah rabbi maire yaa ngi noonu ba tey di ko dund macha allah ndeysaan mais nag fii mosuma fee jaar ci Tëngéej wax dëgg yàlla ak géej gi Tëngéej dafa rafet macha allah. wallaay ndeysaan delloo ziyaara meeru sëñ Babacar yi nee na ñu ngi leen di ziyaara ndeysaan wallaay ndeysaan xool foo jaar rek ñu wane seen mbégte foo jaar ñu wane seen mbégte Serigne Babacar moo toll noonu ñu tourné waat nii rek wanati leen ngeen jàkkaarloog population bi xoola maire gis ngeen géej gi noonu fa tabarakallah suñu oto nekk ci kanam oto sëñ Babacar moom maa ngi wax de Bram ñu ngi nuyu baax Aji Wilane borom Wilane TV ñu ngi koy ziara borom Dakar Mouna Amar maa ngi lay nuyu di ziara Habiba TV wallaay ndeysaan ñu ngi ci dëkk sëñ Babacar bi muy Rufisque xam nga fii sëñ Babacar xalwaam bu rëy boobu mu duggoon fii la ko duggee woon muy Tëngëj muy junniy fan ak lu topp jàppatuma lim bi waaye daal ëpp na junniy fan yoo xam ne amal na ko fii ci Tëngëj dëgg la ci liggéeyam waaw fa la bindee xasidaam boobu muy wax yaa kaamilan est-ce que ndax fi la ko sidna Cheikh radiyallahu taala anu feeñoo est-ce que jox ko fi lim ko fi jox mu bind ko ne ko tala àllana shamsul uda kushifat duja li ma nextada fa tabarakallah loolu fii la ko bindee est-ce que taarix la fii ci Tëngëj bu leen fàtte ne yaayu Serigne Moustapha Jamil muy soxna Umul Xayri Sall ñu ngi ko suul fii ci Thiawlène ci armeel yi Tëngëj mu nekkoon soxna bi nga xam ne waaw armeel yi moom moo nekkoon ak sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anu fii ci Tëngëj daan ko wétali fii kon Tëngëj taarix la ci tarixa bi Tëngëj dëkk la boo xam ne dafa bokk ci dëkk yi Serigne Babacar cité woon ne dëkk ijaaba la muy Tëngëj ak Sowal fa tabarakallah ak Ngor jaawo ji dafa nangu ba nga xam ne mag ñi am na lu ñu ci gisoon ci wàllu yàlla moo tax Tëngëj dëkk la boo xam ne taarix la ci wàllu administration waaye taarix la ci wàllu diine ji waaye taarix la ci wàllu tarixa bi góor gi Xaadi Alioune Ndiaye ku nekk xam ne ne mag mu kéemaane la woon mag moo xam ne jëflante naag Seydi Hadji Malick waaye jëflante naag sëñ Babacar Sy moom itam fii la nekkoon ak yeneen i mag yoo xam ne dañu nekkoon ay mag ñoo xam ne ay lébu lañu waaye bi Seydi Hadji Malick wootee ñi gis Maodo li mu wootee leeru Maodo doy leen dañu jël seen lépp engagé wu ko ci xadara bi nga xam ne moom mooy xadara Cheikh El Hadji Malick Habiba TV ndeysaan macha allah Hadji Wilane la nga ca andi noonu mënu ma ko caa andi waaye loolu maanaam li la koy may moom mooy déglu mag ñi waaye li nga wax ci soxna Oumou Khayri Sall moom it wax dëgg yàlla
taxawaayam dafa amoon solo waaye bëri na ay miracle yu ci am xam naa ni am na ñu ko ci wax ndax it fii géej gi nangu woon na ko su ma juumul waaye am na ay xew-xew yu ci am xam naa ni bëgguma cee sori yaa ma ko gën a xam nga doxal rek macha allah. waaw soxna Umul Xayri Sall xam nga dafa nekkoon jigéen joo xam ne Mame Malick Sall mi ko jur ngënk la woon fa tabaarakallaahu dëkkoon ca Lougaloo soxna Umul Xayri nekkoon jaamukatu yàlla boo xam ne moom mooy ki Serigne Babacar njëkk a denc te li waral mbiram kéemaane mooy Seydi Hadj Malick jëlul woon yéene ñëw Tiwaawan dëkk fa yéene moo doon dëkk Louga ndax Louga jaaw ji dafa jege suuf ba mag ñi ne moom itam loo fa ñaan yàlla mu nangu moo tax nga gis nitu yàlla yëpp daje fa kenn Muntaga Taaxa mu nga fa Serigne Maodo Dia mu nga fa Mame Mayoro Sall mu nga fa ki nga xamee ne que moom mooy waa kër Serigne Abba Sall ñoom ña nga fa ki nga xamee ne que mooy waa kër góor gi Xaadi Diop ña nga fa mag ñu bëri et tant d'autres ñoo xam ne dañu dëkkoon Louga ndax leer gi yàlla def ci Louga Seydi Hadj Malick bëgg ñëw installé Louga waaye mu yëg ne mag mu yàlla gërëm mu ngi fi mag mu am cër mu ngi fi muy Mame Malick Sall te yëg na ne ëllëg seen deret dina jaxasoo Seydi Hadj Malick génn Louga nag ñu installé fi nga xam ne que moom mooy Tivaouane yàlla dëggal yéenam bu rafet boobu noonu ba sëñ Babacar waree toll ci ut fa tabaarakallaahu soxna mu dem ci ki nga xam ne que mooy góor gi Malick Sall mu jox ko doomam ju tedd jooju mu soxna Umul Xayri Sall mu denc ko kooku nag dafa nekkoon jigéen joo xam ne jaamu yàlla lañ ko ràññee woon moom soxna Umul Xayri Sall dafa nekkoon jigéen ju jàpp njàmburam jigéen ju mandu joo xam ne dafa yemoon ci li nga xam ne rek moom mooy ndigalu sëñ Babacar Si loolu waral bi ñu ko dencee fii ci Tëngéej ndox mi ñëw ba nangu armeel yi sulli armeel yu bëri ñu gis néew yu bëri yàqu yi seen i ay yax rek moo des ci seen i ay bammel waaye moom ñi xool nañu ko suulee woon ak malaan ma ak perkal ma dara changé wu ci di dencaat ko ci ndigalu sëñ Babacar Si kooku mooy soxna Umul Xayri koo koy wilaan sama xarit bi macha allah rabbi lépp yàlla ko jàngal lépp yàlla ko jàngal Habiba jàngalu wala dara macha allah mais dafa rafet est-ce que wax dëgg yàlla mu résumé ñu soxna Umul Xayri Sall ak Mame Malick Sall ca Louga wax dëgg yàlla mu rafetaat trop nag waaw dafa mel ni ñu ngi pause fii la ci Sococim ñu ngi pause fii ci Sococim taxaw waaw ñu ngi pause fii ci Sococim bu ko defee convoi bi taxaw na ñu ngi def pause fi nga xam ne que moom mooy Sococim fii la ñu pause ngir xaarantewaat war a mën a àndaat ngir dëgmal li nga xam ne que moom mooy Tivaouane ngeen xaar tuuti rek ñu am luñ leen dëgtal Baye Mansour Diagne mu ngi nii salaamaaleykum Baye Mansour Diagne ñu ngi lay ziara di président daayiratul Kiram. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare. kii ban organe la SPI ban organe la ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen gërëm gis nañ seen liggéey yëpp si barke Serigne Babacar Sy ñu ngi nii si saa daayiratul Kiram oto bi daayiratul Kiram la Baye Khalifa Ndoye moo nekk nii si ginnaaw Baye Birame Ndoye secrétaire kële Alsane Lam ñoom la ñu àndal fii si délégation daayiratul Kiram ñu ngi leen di siyaare di leen jàngal di leen ñaanal yàlla na yàlla taxawal seen liggéey lépp lu ngeen liggéey yàlla na ko yàlla nangu seen organe bi fu ngeen bëgg mu dem yàlla na ko yàlla yokk ci barke Serigne Babacar Sy taala anhu ñu ngi nii jëm Ndar Serigne Babacar dafa waxoon ne demal leen ma Ndar ma dese leen ku ma am na nga demal ma Ndar ba si njabootam mu Serigne Mansour Serigne Cheikh Serigne Abdou Aziz Al Amin moo leen ku si demul Ndar jox naa la paas ku si demul Ndar bu lëndee bu ma siyaare kon nag ñun tam njabootam yëpp dañ koy demal Ndar wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Baye Mansour Niang Baye Mansour yal na yàlla guddal fanam Baye Mansour Diagne su ko defee rek mbokk yi convoi bi dafa taxaw fii ci Tëngéej rek ngir mun a defarwaat ngir mën a jekkalawaat dëgmal li nga xam ne que moom mooy Ndar su ko defee rek fii la ñu def escale ci Tëngéej ni leen ko waxee rek Tëngéej ju sëñ Babacar Sy la Tëngéej ju Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo tax fu nu jaar ci mbedd yi nga xam ne moom mooy Tëngéej rek nga yëg ne ñëpp génn nañu di bëggee convoi bi waaye di wane seen cofeel Cheikhul Khalifa sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu yi gërëm bu baax fédération des daïra Tidiane bu Dakar ndax tey li lépp seen liggéey la te kilifa gu mat kilifa baax na waaye njaboot gu mat njaboot baax na. mais nama daal waaw ban nga wax lan nga
tabarakallah kooku mooy Alaaji Seydou Nourou ñu ngi koy ziar baax a baax bu Malikia TV et mbokk yi combat baa ngi taxaw fii ñu ngi ak Modou Amar bi nga xam ne moom moo jiite Tivaouane 24 TV ñu bàyyi ko rek mu jàppalante ak ñun. tabarakallah Hadji Wilane ñu ngi lay nuyuwaat baax di leen dokkalewaat ci subaak léegi liggéey bi rafet na lool borom Wilane TV mi ngi noonu fa tabarakallah chaque jour rek muy dox ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu xadara bi fa tabarakallah lépp loo xam ne xadara bi xewle rek Wilane taxaw ci xar ci tànk tubéem fa tabarakallah di wax lu rafet di ko def di ko digale ñu ngi nuyu baax sunu xarit sunu soppe Babacar borom Silil Sawiya waaye tamit fa tabarakallah mi ngi noonu Babacar moom it nekk nit ku baax tabarakallah mi ngi nii sunu xarit yaa ngi nii waa Koskas TV waa Tidiane TV gaa yëpp fa tabarakallah ñu ànd di liggéeyandoo ensemble fa tabarakallah liggéey rafet lool yal na yàlla barkeel defal ñëpp yokkute tabarakallah kon mi ngi noonu waa Koskas ñi ngi soññe pour ñu départ ñi ngi fii nga xamante ni nag moo di Sococim rond-point Sococim yaakaar naa ni kenn dootu ko laajteeti fa tabarakallah foofu lañ toll nii ñu ngi nii nag fas yéene départ ngir dem fa tabarakallah mi ngi noonu mi ngi soññe nee na dem kon nag dem tabarakallah xanaa ne man reportage abi macha allah rabbi ñu ngi toll Sococim gaa yi taxawoon doon jubal kon nag yaakaar naa bu wax ma nga noonu da ngay demat si ginnaaw bu ñu posé pause bu gàtt fii la ci Sococim ngeen gis ni rond-point ba noonu continuer waat jot nañ fi Pa Mansour jot fi ki nga xamante ni moom mbokk yi fa tabarakallah mi ngi noonu kon nag départ waat nañ fi nga xam ni moo di Tëngéej di utale fi nga xamante ni moo di Bargny fa tabarakallah c'est bon. waaye comme commenté na lu yàgg da leen di bàyyi am ndax wax leen ngeen partagé ko commenté seen mbégte ci Habiba TV Tivaouane tey ci yoon ma jëlaat maam Tidiane Niang rek daal koy andiwaat yokkal leen ko incha allah. tabarakallahu mbokk yi mi ngi noonu ñu ngi nii utali fi nga xamante ne Bargny mu mel ni nag actuellement nii moom convoi bi mi ngi dox bu baax a baax tabarakallahu depuis ñu départ ba léegi amuñu benn problème may leen ñu jàll waaye may leen ñu jàll rek barke Serigne Babacar Sy kon xam na ne Ndar ak Dakar rek jegewul waaye ñu ngi nii tolloo fi nga xamante ni mooy Bargny lan toll nii fa tabarakallahu amin inshallah amin masha Allah ñu ngi Bargny waaw ñu ngi nii Bargny Habib waaw xaw ma Bargny xaw ma jam ñaajo def leen non Bargny ñu ngi Bargny Habib ba fii Bargny la doon ko laaj jam ñaajo tege jama kay waaw terrain basket baa ngi noonu ñoom yaa ngi nii ci Sénégal Bargny bi ñoom madame Guèye suñu mbokk yi nekk ci hôpital jam ñaajo wax dëgg yàlla nuyu les sages-femmes
am na fa ay soppe am na fa ñu nga xamante ni dañ ko sopp wax dëgg yàlla waa Banjul tamit nee nañ fii dëkk sëñ Babacar la comme ñoom ñoo leen ko ñoom ñoo ko waxal seen bopp kon it ñu d'accordal leen ko ndax sëñ Babacar daal mooy borom Sénégal bis mu naka waaw mais quand même baax na quand même bis yi moom ma nga noonu léegi ñun nan ñu jox pick-up bi am photo Serigne Babacar bi waaw Habib ñun loolu lay demandé pick-up bi am photo Serigne Babacar nan ñu ci jàppale waaw mais nag dañuy jafandu ci mbay rek bu naree daal bu jafandu ci mbay des fois mu wër rond-point daal lay mbiij des fois mu wër rond-point daal lay mbiij moom suñu mbokk Baye Fall nettali woon na ko danoo yëg ci iliko ba xat waaw Tidiane ba jaay ko xel ni ko ku sopp Cheikh Rafal sa loxo sa kaw xam nga rek suñu mbokk murid yi danoo xër waa ji ni est-ce que déggal loolu xam nga déggal doo daan boobu kii nañu sóoraale waa ji wadd nag ndeysaan waaye daal bi pexe amatul waa ji bëgg a fayu naan ko ku sopp sëñ Babacar sa loxo sa kaw waa ji ni ko jafandu leen ci mbay fa tabarakallahu kon nag waxin la nekk ay waxu tooñante yooyu nga xamante ni mooy dugg sañu diggante te mu rafet lool wax dëgg yàlla waaye nag ñu nit buñu àggee ci doodaan yi buñu naree rek këlmatiku rek ñu ni nan jafandu ci mbay pexe amul wax dëgg yàlla ñu ngi génn bar ñi xam naa ne ñu ngi waaj a dugg jam ñaajo incha allah Serigne Cheikh daan na wax naan nan la tudd ci ñu ni ko mu ni lan ñu ni ko mu ni lam naajo mu ni lam naajo nag fan la nekk loolu wax dëgg yàlla waxtaan na ko ci benn waxtaanam wax dëgg yàlla en tout cas ñu continuer war rek ci yoonu convoi bi file nga xamante ni moom mooy entrée jam ñaajo Ndakaaru nag fépp dëkkee nañ ko chauffeur bi déggul daaj la waajo wax naan chauffeur bi xajamul chauffeur dugal chauffeur dugal moom dugul génnul moom chauffeur bi célibataire la déggul daaj waaw seen tenue yi waaw bin àggee ba soog a sim waaw sama xel daa dem ci seen tenue yi waaw soog a sim verte ba ca verte ba la vert bi beige bi ca verte ba la macha allah mais temps yi daa am dañoo laal marron marron temps yi daal marron moo tax mu nduróog waaw këyitu ciment bi waaw wax nga dëgg soog a sim la ba léegi soog a sim la ba léegi wallaay Habib yaa naan de yaa dégg wallaay ndeysaan bàyyi leen rek ñii kay saay mbokk yi ña ngay dugg jam ñaajo wala lam naajo oto bi rek muy génn na jël voie bi rek jarul génn jarul muy génn na jël voie bi rek macha allah mbokk yi nii la ñuy ànd ak yéen ba Thiès ànd ak yéen ba dugg Tivaouane ñu doog a pause sama waa ji yow mënoo animé en tout cas suuf yaa nga ca ginnaaw a ginnaaw ndeysaan Hadji Malick Diédhiou modérateur ndeysaan wallaay
بريتي حقا ما تحيا وفضل macha allah mbokk yi convoi baa ngi noonu ndeysaan waa ji su ma joxoon animation woon bi ñu bàyyi leen waa ji animation woon mbokk yi fa tabarakallah ñu ngi nii toll fi nga xamante ni moo di jam ñaajo ngeen dégg animation bi mu laal Abdou Aziz Ndiaye ndeysaan Serigne Babacar Abdou Aziz Ndiaye convoi baa ngi nii li ci convoi yi oto yaa ngi si ginnaaw oto yu mag yi ñoom ak seegun mais actuellement li ngeen di gis ni oto yu ndaw yi la fa tabarakallah mbayooyu mbay ñu bàyyi leen ak animation bi tuuti rek ngeen dund convoi bi en immense fi ñu nekk nii nag ngelaw li moo xaw a bëri loolu moo tax waaye lépp rek pour yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ngeen bokk ak ñun dund li nga xam ne boo di mbégte bi kon ba ci kanam incha allah jaa ngeen jëf. ndeysaan mbay ndeysaan di génn li nga xamante ni moom mooy jam ñaajo déggal Abdou Aziz Ndiaye Cheikh Tidiane Chérif waa ji mënul animé waa ji mënul animé waa ji su ma ko joxoon ma laal ko Issa Laye déggal ah ma dégg ndeysaan tollu ca garage ba fii la waa Kaolack di demee waa Mbour di jàddee di bàyyi ña jëm diggante Kajoor ñi jëm diggante di continuer ndeysaan nuyu nag Thierno Ahmadou Aaj nekk kilifa fii nekk njaboot ci Cheikh Hadji Omarul Foutiyou Tall ñu nuyu ko moom Thierno Ahmadou Aaj file ci jam ñaajo ña ngay doxati di génn ci li nga xamante ni moom mooy jam ñaajo di dawal insha allahu rabbi waaye nag ci kanam tuuti daanu romb capitalu jam ñaajo Khalifatou Babacar est-ce que gis ni waaw Jamil doomam mujjoon def ko garage di fi gaare ay camion fii pàkk la boo xam ne borom daara ji moo ko moom mu Seydou Mouhamadoul Mansour defoon na fi ñaari néegi ñax yoo xam ne daana fi ñëw di féetal boromam di fi jaamu yàlla moom xalifa bu tedd bi moom bërëb boobu noonu nga xam ne moom muy miir bi jàkkar lool muy miiru sëñ Mansour si borom daara ji bokkoon ci këram yi nga xam ne daana fi làqu di fi jaamu yàlla kallaahu loolu ngeen dégg Hadji Wilane di ko nettali ci histoire moom it mu nekk jàmbaar lool borom Wilane TV ñuy ànd ak moom ci direct bi fa tabaarakallaahu mbokk yaa ngi wane seen mbégte ci commentaire yi fa tabaarakallaahu yàlla ko yàlla yërëm borom carrière ya ca xambal bàyyi leen jooy ci région de Thiès wax dëgg yàlla taxawaayam ci xadara ba wax dëgg yàlla mu génnoon àddina depuis 2020 suma juumul ou 21 ndeysaan 2020 waaw
ndeysaan mbokk yi yéen a ngi koy dund en direct ci Habiba TV Tivaouane di ko dund en direct ci Wilane TV di ko dund en direct ci Tivaouane 24 convoi bi di doxal depuis 8h15 wax dëgg yàlla waaye ba léegi génn guñu région de Dakar ci kanam tuuti bu ñu dugg si bi xotaan après ñu dugg Pout dugg région de Thiès macha allahu rabbi ñu nuyu nag suñu mbokk internet yëpp di wax ni ngeen bës j'aime def commentaire yi partagé ko bës ay kër yi ndax maam Seydi Aboubacar dégg la xam man masa yaahu boobule te góor gi Issa Laye waa ji nag